du ko topp comme c'est pas possible mënu koo bàyyi simplement c'est parce que góor boobu moo ko def vierge maanaam comme góor boobu moo njëkk a yegg ci moom. loolu soo ko gisee c'est parce que société bi am neen doole ci moom ba moom nekkut ak boppam. loolu rek moo mën a tax góor déverser ko ba pare gënul ci moom mu ne góor gi du ko bàyyi. dafay ragal mu jógee fa dem ci beneen góor gi xam ne moom amul ndaw. dafay jàpp ne su demetee ci beneen góor mu tëddee ko moom perte na parce que kenn waru koo tëddee ku dul kii. moom loolu la gëm-gëm yi moo tax mu métti mais gis nga relation boo war a nekk tëddee neen la wala tëddee wuñ la am nga doom wala amoo doom warut la faa téye ki nga ko séqal nim la téye nga ko war a téye su la bëggee yëg ko su la fonkee téye ko su la jàppee jàpp ko bu la bàyyee demal bu la respecté wul demal mais pour lan nga war a toog ci relation di souffrance pour góor parce que moo la xamal góor yaa ngi bañ nga dem feneen ñu ne nangam te góor bés bu xamee ne jàpp na la fu baax dootoo am jàmm da lay dicté. góor bala laa mën a téye mu ñàkk assurance que yow mën ngaa dem saa su ne xanaa xamoo góor yoo xam ne sa wóor na leen ne mënoo tas parce que sa papa bëggul nga tas duñu la respecté neen lay ñoppati mel ni janaxi coy ñoppati la ba nga yuuxu ñu ëf ko bu nit ñëwee fekk muy ëf ñu naan pourtant dalaa bëgg mu ngi lay ëfal. góor saa su nekk nga am doom amoo doom nga biiroo war nga koo mën a wax ne bu lii amul rek damay dem mais góor saa yu xamee ne yow da nga confortable mënoo bouger 0 centimètre mënoo dem am nga problème da lay abuser sentimentalement émotionnellement physiquement financièrement faaw mu abuser la maanaam góor di abuser da koy soulager. am na jigéen ñu ñàkk fayda feebar de lay tiim naa la da ngaa xam ne mënatumaa ñibbi rek moo tax nga may def nii mais dooma daan def nii mais yaa ngi wan doomaraam ji ne ko imbécile nga di da lay gën a toroxal. waaye wan doomaraam ji ne imbécile nga kay. da lay gën a toroxal di. juróomi doom ci sëy respecté woo ma toog dem suma yoon. lan mooy juróomi doom ñoo ko bokk nga def li la war mënoo ko ma bàyyi la xale yi. mënuma laa bàyyee suma xale ma yóbbu leen bëgg mais du ma toog ci sëy au nom de am naa fii doom du ma toog ci sëy parce que suma papa mu ne du ma tas suma papa ba mu tollee ci sëy dafa sëy suma xol moomu ko suma sentiment moomu ko te sëyul ak suma jëkkër bu sëy bi tollee suma papa noonu na génn këram ñëw suñ kër lu tax suma papa moom mënut a ñëw ci kër gi xool suma jëkkër nu may traité ba pare mu ne man naa toog kuy suma papa du suma buur du suma borom papa la na yem palaasu papa point. loolu rekk la góor gu la téewul bu fa toog fa pour la sëy du force moo tax man Nabou Dash bii su ngoonee den maa neex boo leen bëggee ñu ne la takkal boo leen doyut ñu ne la tàll la mu jeex tàkk sëy farata la ni tas doonee farata pourquoi ngeen bëgg sëy bëggu leen tas te tas di farata te du xas ndax luñ leen mën a waxal ñoom ci buum lañ bu yàlla rek taxee takk ak tasa yem at ci yàlla lépp a dagan règlement yi mat rek mu ñëw képp kuy xas doomu aadama ci sëy yow noonu yàlla nga loonu yàlla du ma wax lu ma saf man ku fi am far ñu ne la baax na sa far bi dalaa bëgg ku sëy tas ñu ne la yow da nga ñàkk jom tas du gàcce di léegi Bijou Ngoné am na juróomi jëkkër problème la te yow nga am juróomi far waaw man nga xam ne keroog laa toog doon xool ñaata jigéen laa xam suma àdduna xaw ma leen sax liste bi est-ce que matu doon 80 bëri na de te nit ñi amuñ ci benn problème
mais tey bu noon tas naa fukki yoon foo tourné ñu ne tas fase na fukki jabar mais ñaata gel laa musam dama leen xam man xaw ma leen sax. wala taxawal foofu xaaral. boo boolee Mauritanie Gambie Sénégal Nigéria Europe Amérique wala xaw ma leen. mais la fi may njëkk mooy lan moo la yóbbu ci ba nga toog yow war a wér rek ne xaaral ma xalaat ñaata jigéen laa. isaab suma bopp rek damay dund di nit da nga war a toog di xool sa bopp. da nga doon inventaire. waaw di xool yow sa bopp doon inventaire kay dafa bëri damay seetaan rek. léegi nga inventaire sa bopp. ba xayma daal. liste bi daal après man xaw ma. 80 yi daal teg na. teg na de bëri na de. 80 yi boo ko méngoo maanaam nga jël say. après ci suba gi war naa amaat lu tolloo 80 te ba tey jeexu. léegi après defoo pourcentage bi nga ne bi ma tollee ci mën a sëy maanaam nga jàppal 16 ans ba at yi ma am mun a ay boobu inventaire bu am job. non mais c'est normal la gis nga toogal yenn saay inventaire sa digganteeg sa borom concentré ci sa négatif rek bul xool dara lu baax loo mës a wax loo def xoolal sa yu bon rek di ko bind bis sàngam de fenoon na jaxase woon naa kii yàqoon naa deri kii leb naa kii fayuma ko tëddee woon naa kii naanoon naa sàngara fii at bii